Golmi dëkk bu ci mel ni Koungani dëkk bu ci mel ni Manayel dëkk bu ci mel ni Mudéeri Diawara Dembankaane Yafera Arundu dëkk yooyu yëpp fi may wax ak yow nii ci jafe-jafe yu metti lañu nekk ñu ngi leen di bàyyi xel di leen masawu nag parce que dégg nañu Ousmane Sonko mu ne taxawaay bi armée bu mu nga fa matuwaay yi jël nañu ko mu nekk lu contraire ak li xew jamono ji ci terrain bi foofu parce que nit ñi sonn nañu et nit ñi ci seen bopp ñoom ñooy woote wallu pour ñu taxawu leen dégg naa Ousmane Sonko mu ne président délégué bi nekk ci wetam am na juróom-ñetti milliards yu mu génne su ma laaj rek mooy nu ñu mun a génnee juróom-ñetti milliards ci dëkk boo xam ne nee ñu dëkk bi daanu na mu ngi ci suuf waaye tàmmal nañu façon yu demee noonu moom Ousmane Sonko parce que nag jàpp naa ne boo déggee kàddu yi mu wax jëme ci wàllu élection nee na dafay woote ndaje pour ñu dajale xaalis pour seen élection dem ci ay élection moo tax Ousmane Sonko woo sénégalais yi pour ñu dajaleel ko xaalis pour dem élection moonte waa Touba lu ëpp 20 000 doomu aadama génn nañu ci seeni kër di toltolaan foofu ca Touba moonte Touba def nañu lu nekk ci wàllu projet chimérique boobu mais Ousmane Sonko lancé woo cagnotte pour dimbali waa Touba Ousmane Sonko waa Kaolack nekk nañu fi ci jafe-jafe Ousmane Sonko lancé woo cagnotte pour dimbali waa Kaolack waa Touba bi ñu nekkee ci jafe-jafe plan Orsec sax déclenché wu leen ko Serigne Mountakha Bachir moom moo génne 200 millions teg ci taabal ji pour dimbali waa Touba moment boobu ana gouvernement moment boobu ani plan Orsec moment boobu yow Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne yéem ñoom nga àndal ana xaalis bu ngeen teg ci taabal bi pour gis nga bu leen nax nit ñi bu leen fontoo nit ñi Mbuur ñaata nit ñoo fa ñàkk seen bakkan ci wàllu mbëkk mi est-ce que dafa tax yow Ousmane Sonko nga woote ngir ñu def fundraising defuloo ko mais élection moo la intéressé ça veut dire tout simplement li ñu doon xeex ci wàllu politique politicienne ci jikkoy politicien yow Ousmane Sonko c'est exactement ce que tu es en train de faire c'est dommage parce que dégg naa la kiy dajale caution wu ñiy dem ci élection nga ne ko yow yaa war a joxe lu gën a bari moom mi nekk caisse de dépôt et de consignation moom moo war a joxe nga ne directeur généraux yi ngeen jox ay poste ñoom dañu war a ñëw cotiser 1 million maire yi dañu war a cotiser maire bu amul salaire u 300 000 fu muy jëlee 1 million bu mu cotiser xanaa yéen a ngi leen di sàccloo encore ana jubal ana jubbanti Ousmane Sonko sénégalais yi sax ay nawle lañ il faut nous respecter au moins ce qui est clair c'est que bu fekkee ne tey jii yow Ousmane Sonko au lieu nga wax ñu sur l'essentiel au lieu nga wax ñu li sénégalais yi di xaar ci yow tey jii nit ñi jaaxle nañu réew mi metti na tolof yi tey jii la gën a bari tey la sénégalais yi gën a jaaxle tey jii la étudiants yi génn ci mbedd mi doon laajte seen bourse mënuñoo jot seen xaalis les urgences sont ailleurs tey jii Sénégal yépp xam nañ ne bu ñu moytuwul ci grève générale lañ jëm ci réew mi parce que syndicat yépp ñu ngi yëkkati seen kàddu di waxante ak gouvernement bi pour ñu sàmmonteeg la ñu waxante woon ak ñoom yaa ngi leen di jéem a dalal waaye na nga ko defee toujours maladresse tax na ba syndicat yi braqué wu dégluwuñu la nga leen di wax étudiants yi seeni bourse ñu ngi koy xaar boobaak léegi yërmande Ousmane Sonko foo ko teg
Ousmane Sonko fan nga def yërmande xoolal bourse de sécurité familiale yi am ay nit yoo xam ne dañ leen doon jox juróomi junni ñu ciy jot ñetti weer yu nekk ngir di ko dunde ba ngeen jotee réew mi ak léegi da ngeen ko dakkal joxewu leen bourse de sécurité familiale yooyu mu toll ci 400 000 njaboot jàpp 500 000 njaboot yoo xam ne ba ngeen jotee réew mi ak léegi bourse de sécurité yooyu mënuñu ci jot pourtant dañ doon dimbali ko xaalis boobu. Je crois que yow Ousmane Sonko war nga xoolaat sa copie yow Ousmane Sonko li taxoon nit ñi bàyyi la xel ba jox leen réew mi nga jiital Diomaye nit ñi fal ko jox ko à la magistrature suprême ñu fal ko ak 54%. Les Sénégalais méritent plus que ça. dégg naa la ngay wax ci waxu FMI nga ne démb recevoir nga waa FMI c'est bien mais ce que tu as oublié de dire aux Sénégalais c'est que yow Ousmane Sonko bi nga dajee ak waa FMI li nga waxante ak waa FMI mooy ne FMI laaj nañ la ne yow ni nga nekkee chef de gouvernement ak sa ministre boobu nga toogaloon muy ministre des finances ak ministre de l'économie te mu sant Sarr li leen FMI wax dafa leer mooy ne lu jëm ci wàllu dépense yi il faut ñu xoolaat ko lu jëm ci dajale xaalis maanaam ressources yi il faut mu gën a jóg waaye FMI wax na leen ne il faut subvention yi ñu daal di seet nu ñu ko roccee ci wàllu secteur énergétique mooy ne woyafal day yokk mooy ne certainement diesel bi day yokk essence bi day yokk loolu Ousmane Sonko waroon nga ko wax sénégalais yi bi nga jëlee sa kàddu tey jàkkaarloo ak ñoom mais leneen li nga xam ne yaa ngi koy wax naan wéy ci wàllu chiffres yi oui parlons des chiffres communiqué bi nga xam ne FMI génn na ko tey ji yow Ousmane Sonko da nga waxoon ne déficit budgétaire bi demoon na ba ni nga ne yegg na 7,5% du PIB loolu nga waxoon ñu ne déficit budgétaire bi yegg na 7,5% du PIB ñoom waa FMI loolu lañ wax te dañ ne déficit budgétaire bi 7,5% du PIB fa la nekk jamono ji moom la ñu estimé woon waaye bu ñu indiwul ay jubbanti dana romb loolu li nga waxul Sénégalais yi mooy seen cuune yéen seen télé yéen seen ñàkk xam-xam yéen ñi yore réew mi moo tax bu ngeen indiwul ay mesures ngir jubbanti ànd ak waa FMI déficit budgétaire boobu dana yegg lu ëpp 10 maanaam la ngeen doon ruumandaat la ngeen doon wax tekki wut ne dafay nekk ci ay chiffres yu ñu falsifié déedéet waaye dafa aaju ci seen télé yéen am na ci yeneen yoo xam ne nag ci biir communiqué bi FMI wax na ci mu di ay dette yu ñu contracté ak ay banque locale justement ci dette yooyu ñu contracté ak ay banque locale ak ay dette de l'extérieur man bi ci gën a attirer sama attention mooy dette yi au niveau des banques locales xam nga ñun ñi yor ay société par exemple booy demee di leb banque booy indi garantie ki nga xam ne mooy dox sa diggante ak banque bi ak li ngay garantie mooy sa notaire da ngay dem ci notaire bi moom mooy xaatim garantie bi pour wax ne kat lii garantie nga ci lii la attan mënoo cee teg leneen mais ce qu'il faut comprendre c'est que quand c'est l'État du Sénégal qui liggéey ci wàllu garantie souveraine de l'État du Sénégal il faut sénégalais yi xam ne loolu Cour suprême la Cour suprême mooy liggéey ci garantie souveraine de l'État du Sénégal il faut sénégalais yi xam ne loolu Cour suprême la Cour suprême mooy liggéey ci garantie souveraine bu fekkee ne état dafay leb garantie bi garantie état Cour suprême moo ciy liggéey loolu waa FMI wax nañu ci dette yooyu au niveau local il serait intéressant de nous dire lan mooy taxawaayu Cour suprême ci leb yooyu nga xam ne leb nañ ko au niveau des banques locales c'est une question buñ ci mënee am leeral ce serait extraordinaire parce que les Sénégalais ont besoin de savoir
par rapport à la reddition des comptes il faut que ñu arrêté di ñu wax naan nu ñi fi nekkoon def nañ fi musiba def nañ fi njaaxum lekk nañu xaalis ku lekk xaalis na ko yoon jàpp ñu ne ko ràpp ci kaso bi très simple am na nag foo xam ne Ousmane Sonko ànd naa fa ak yow oui dégg naa ci seen biir kuréel gi seen biir parti bi ñuy wax ne dañuy taxawal la haute cour de justice bienvenue je suis tout à fait en phase avec vous parce que cette cour de justice dafa am importance cette cour de justice dina jariñ et man dama ànd ci ñu taxawal haute cour de justice ci réew mi pour képp koo xam ne lekk nga alalu réew mi nga daal di koy goqi nga génne ko muy sàcc bu yàgg ak sàcc bu bees parce que sàcc yu bees yi nag bari na musiba yu bees yi it bari na scandale yu bees yi bari na nëppal gi bari na kon jubbanti gi dafa war a tàmbali jubbanti gi day tàmbali ci élection yi ñu jëm mais avec une majorité pour l'opposition sénégalaise une majorité pour la coalition Sàmm Sa Kàddu bu ñu amee majorité à l'Assemblée nationale képp ku lekk ci alalu réew mi képp ku laal ci alalu réew mi di nga ko goqi teg ko ci table bi parce que justice dana def liggéeyam dana nu permettre lépp loo xam ne ay rapport la parce que comment nañu ko commencé ci rapportu inspection générale d'État bi nga xam ne moom Diomaye Faye déclassifié wul rapport yi ba léegi xam ne rapport yooyu daf leen épinglé et puis il faut ñu bañ a jaay nit ñi yeewu dafa am benn nouvelle forme de transhumance boo xam ne Ousmane Sonko ak waa PASTEF dañ ko tàmbali alors que dañu waxoon ne rupture la ñuy def où est la rupture bi nga gisee tey jii ay kilifa yu nekkoon ci nguur ga woon ñëw taxaw ne dañuy soutenir la coalition bi PASTEF di demee élection pourquoi parce que bari na ci ñoom ñoo xam ne dañ leen génneel seen ay dossier tegal leen ci table bi ne leen soutenir leen ñu bu ngeen ñu soutenirul danañu ànd ak yéen danañ leen yóbbu fa ma xam ne doone benn parce que pôle financier bi taxaw na parce que haute cour de justice à la kulli àll ñun opposition bi dañ koy taxawal bu ñu demee assemblée nationale kon il faut qu'on arrête cette forme de transhumance